mbokk yi tey nag mu ngi tolloog talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor tombe atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi bu dee ci weeru tubaab mu ngi tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn muy ndogu bi nga xam ne at mu jot soxna Mbacke Diouf daf koy def ci keppaaruk way juróom bu tedd bi ku baax kii ku sell kii Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ànd ko ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy ay soppeem ak ay magam ak ay rakkam sëriñ bi soxna si nee na mu ngi lay ziyaar bu baax ci weeru koor bu tedd bi bu màgg bi te itam di la jéggalu bu baax a baax ginnaaw bam lay sant waaye cant googu moom day xam na ne lottu na ci lool ngir gannaaw bi nga xam ne yàlla dogal na nga nekk seen wayjur waaye tey lépp lu nekk ci moom moo xam am njàng la alxuraan wala xam-xam wala tarbiya la lépp yow mii yaa leen ko defal kon nee na cant googu lottu na ci lool pour def ko waaye nee na mu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla lépp loo yéenee liggéeyal ku tedd ki nga bëgg mooy si Ahmad Bamba Xaadim Rasul yàlla suñu borom defal la ko sa mboolem njaboot nee na it mu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wër ginnaaw bi mu la ziyaaree nag mu ngi ci te ki nga xamante ne mën nañu wax ne kër gi mooy seen buntu mooy Serigne Xaadim Diouf nee na mu ngi koy nuyu bu baax ak mboole mi rakkam bu ca tuddee ku mel ni Serigne Saleh Diouf ak Serigne Murtada ak ñeneen ak ñoom Serigne Basiru ak ñi ci des yëpp nee na ak mboole mi rakkam daal soxna Mbacke nee na mu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di gën a nekk koo xamante ne day nekk seenub taalibe rek ba faw te fas yéene di leen liggéeyal moom nee na léegi mu ngi la koy seere bu baax a baax nee na bu jógee ci loote mu ngi lay seere ne maam Cheikh Diouf ak mboole mi dongoom at mu jot bu bés bi agsee dañuy ñëw ca daara ja jàng fa alquran feeñal fa seen yéene waaye yëkkatee addiyam jox ko nee na loolu itam mu ngi la koy seede waaye nee na alquran googu yëpp ñu ngi koy boole araf bu ci nekk yàlla na suñu borom yokkal la ci wër yokkal la ci say maqaama ba nga xamante noo bëgg a yóbbu askanu séeréer bi rek suñu borom defal la ko nee noonu lay sant itam ki nga xamante ne moom buñ ko gisee rek seen xel day dal ci lépp mooy soxna maam Jaara Diouf ak mboolem rakkam yu jigéen yi nga xam ne ñoo topp ci moom nee na yaa maam doy na leen sëkk ñoom bu ñu ko gisee rek nee na seen xel day dal nee na mu ngi waxtaan ak ñoom mu ngi jaxasoo ak ñoom di leen xelal nee na mu ngi la koy seede bu baax a baax nee na cant googu lottu na ci bu ndax yaa maam nee na daf leen a taxawu ci wet bu nekk nee na loolu mu ngi la koy seere bu baax a baax sëriñ bi nee na nga ñaanal ko nag ndax moom nee na ab gaynde la day mel ni rek Hamza ma yonent bi salaa salaam amoon ca xaswatu Uhud ci lan ko faatoon nee na moom buñ ko gisee rek da leen di soññ ci lislaam gi neen nga gën koo ñaanal bu baax lépp lu mu yéenee liggéeyal la rek nga defal ko ñeneen mu ngi sant ki nga xam ne yàlla dafa dogal nga boole koog moom mooy Serigne Mouhamadou Ngom muy Serigne Modou Ngom nee na sant na ko bu baax nee na mu ngi la koy seede ndax féete na ko fu kilifa di féete soxnaam nee na mu ngi lay sant bu baax di la seere nee na mu ngi sant ñi nga xamante ne ñoo di njaboot gi ñi nga xam ne ay waajuram lañ ci kër gi ci njiital Baye Alhaaji Diouf ak Baye Ngañ Diouf ak Baye Birane Diouf ak soxna Aja Fatou Diouf ak soxna Adja Njole nee na ñii ñëpp daal nee na mu ngi leen di ziar bu baax ci bés bi nee na mu ngi leen di xam ne moom day seen taalibe rek lay doon ba faw mu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziare itam ñi nga xamante ne ñooy ay kilifaam di ay waajuram yu jigéen ñi nekk ci kër gi mu ngi siy jiital soxna Khady Faye ak soxna Adja Fatou Sarr nee na ñooñu bu leen tuddee rek tudd na mbooleem soxna yi ndax nee na ñoom sëñ bi bés bi bu ñëwee dañuy ñëw ànd ak moom waaye yëkkati seen addiya di ko jox mu tàbbal ko ci ndogu yi nga xamante ne moom lay def nee na lépp luñ ci def yàlla na ko barkeel ba guddal ci seeni fan ñoom itam ngërëm bi ñu wut suñu boroom defal leen ko nee na itam neenu lay sante ki nga xamante ne moo di al imam Moussa Sarr mi nga xam ne ñun ñëpp ci moom la ñuy roy ak mbaaxam akub lewetam ak xam-xam ak oyofam nee na mu ngi lay ñaan baax yow imam yàlla na suñu boroom gën a dëgëral sa taxawaay ba ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi jox mooy jumaay Daaru Salaam
nga yàgg di ko jiite ba say sëtaat nee na mu ngi lay ziar bu baax nee na ziare Cheikh Matar Ndiaye it mi fi teew ak imam Serigne Modou Konte mi nga xam ne moom it mooy imam Daaru Rahman mu nekk fa mu fay def ay xutba yu am solo mooy dongo boo xam ne daa nekk ci daara si Ismaïla bu bindee si arab kenn du ko corriger bu waxee ci xam-xam ñëpp xam ne kii borom xam-xam la daa noppi rek waaye ni nga gis ñun ñi ñëpp du suñu morom ci àlluwa kon nag sëriñ bi nga gën koo ñaanal bu baax a baax mboolem ngërëm lu gaa yi baax yi doon am mu am ko ñi ñëpp soxna si mu ngi leen di ziar bu baax naka noonu itam nee na mu ngi lay seede Baye Abdou Diouf mi nee na du ndogu gii rek màggal Daaru Salaam it bu ñëwee Baye Abdou Diouf day ñëw indi addiyaam waaye laxasaayu ku mel ni moom ak Aliou Tine waaye nee na alaaji Baye Abdou Diouf mii mooy takk laxasaayam dem ba nooto lii nga xam ne moom la soxna yi di waajal mooy dem nduggali leen i jël addiya bi ñoom jënd li mu war a jënd yëpp nee na ba pare ñëw toog indi addiyaam ba pare jàpp ci liggéey bi nee na ku am yéene la nag nee na mu ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek lépp lu mu bëgg a liggéeyal soxna Mbàkke te jaarale ko si moom mais nga defal ko ko noonee la ñuy sant yi ñi nga xam ne itam mën nañoo wax ne képp ku ñëw ci daara ji fi nga leen di fekk mooy say bukk néeg yi nga xam ne yaatu nan te ñun ñi ñëpp mot nañ ci seere mën nañ cee tudd sëñ Modou Ngom tudd si sëñ Malick Faye alhaaji Kourka Diouf ak Ousmane mii ak ñi nga xam ne ñooy nekk sa keppaar yëpp nee na soxna si nee na moo ngi leen di sant ndax nee na yaatal nañ ko lool si sa keppaar mënoon nañ fee ñëw am nu ñuy dundeek ñoom waaye chaque at mu wax ko nee na mu ngi leen di ñaanal ngërëm li ñuy wut si yow yàlla nañ ko am te mu rafet lool nee na it mu ngi sant soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nga xam ne xéewal yii ñu indi fii bu melee nii mu war a mel nee na ñoom ñoo ko taxaw nee na ñoom duñu xaar sax bés bi waaye bu nee suba la day mel ni ñoom ñëpp dañuy laxasaayu fanaan foofu ba bët set yenduwaat fa di liggéey ba ñam yii ni ñu ko bëggee mu rafete nii sell nii ndax kuy ziyaare ku sell nag dangaa war waajal waaj gu sell ñëw jébbal ko nee na soxna yooyu nee na mu ngi lay sàkku di la dagaan nga xam ne yow mi yàlla jox na la lépp ci jamono ji ñëpp ay yëngu waaye yow moom da ngaa toog fi nga toog rek yor li nga yor to loo wax yàlla mu defal la ko nee na nga ñaanal leen yàlla def si ñoom barke seen njaboot yàlla barkeel leen ba yéen gi ñu am liggéeyal la itam suñu borom defal la ko rawatina soxna yi nekk ca booru sañcaan nga xam ne addiya ci jamono si mënoon ngaa yóbbu mat wala nga yóbbu xaalis waaye ñoom dañuy ñëw ak seen doole waaye indaale ay matt yu baree bari ngir rek xéewal yi nga xamante ne moo fi nekk ñu mën koo jagal ba mu rafet ngir rek bés bi taaru nee na mu ngi lay gën a dagaan soxna yi ndax neen dañoo am yéene lool ndax nee na moom ànd bi ñu ànd ak moom du moom waaye yàlla dogal la ñu bëgg ngir sa jëmm ji moo tax it fu mu toll nee na mu ngi ñaanal soxna yooyu nga ñaanal leen bu baax a baax naka noonu itam nee na daara jee mu nekk moo xam soxna yi tuut tànk yi nga xam ne ñoo fa nekk di tarbiyew ak góor ñeeg jigéen ñi nekk sa daara ja tey jàng xam-xam ak nekk si liggéey bi mu ngi lay seere seen taxawaay bu baax nee na xam-xam bi nga xam ne moom nga bëgg si ñoom ak taxawaay jeeg tarbiya bi nee na mu ngi lay sàkku nee na moom dafaa nekk rek waaye yow mii la fa nekkal baatin nga ak zahir ga nee na lépp yow yaa ko yor kon nag sëñ bi nee na nga leen roof xam-xam gi na nga leen roof itam alxuraan gi ba nga xam ne fu ñu taxaw ëllëg ñu ne ñi kii rek ci daara sëñ Ismaïla Diouf bu ñëpp naw leen nee na loolu daal lay sàkku nga defal ko bu baax to am nga ko waaye nee na du deñ nag di sant ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu ci njiital Serigne Mara nee na ñoom njàngale bi amul guddi amul bëccëg waxtu fajar la ñuy jóg di jàngale nee na mu ngi lay seere bu baax a baax ñoom itam seen taxawaay ci daara ji nga ñaanal leen yàlla yokk seen xam-xam waaye xam-xam ba muñ ko amee itam ñu rafetal ko comme ne ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek nee na xam-xam bu bari day la ca am solo rek moo di jëfe kon yàlla nga leen ko defal naka noonu itam nee na moom soxna si moom de ay nit ñoo xamante ne mun leen a ñàkk a sant sa keppaar ndax nee na moom daara ji yaa ko dénk ak njaboot yëpp waaye dafa am ñoo xam ne dañoo li tubaab di wax naan dañoo volonté wu jaayante weer bu jot ñu yëkkati seen addiya jébbal ko pour mu def ko ci daara ji neen ñooñu nag xam naa ne nee na lim leen yéene nee na yow rek yaa ko ci doy nee na ñooñu nee na nga ñaanal leen yàlla yokk seen xéewal ba balaa weer bee jotati sax xéewal yooyu ñu yéene ci daara ji mu tegu ci seen loxo yàlla am na ko jataay ji na nekk ay milliards mu nga xam dañ ko el di jox soxna si mu lay liggéeyal ci lislaam di la ko jébbal nga di ko gërëm nee na ñooñu itam mu ngi leen di ñaar bu baax di la ko seere waaye nee na mu ngi lay seere itam taxawaayu daara ahbaabu soxna Mbacke Diouf mooy daara soppey soxna Mbacke Diouf si njiital Alassane Gueye ak Baye Sali Diom nee na ñii de nee na ay jàmbaar fakk dëkk lañ ay gaynde la ndax nee na ñoom du ndogu gii rek waaye nee na màggal Daaru Salaam dañuy dajale seen addiya ba pare ñëw laxasaayu nekk sa kër ga
liggéey ba mu rafet sa gan yi nga xam ne ñooy ñëw fii ci màggal Daaru Salaam lépp lu fa aj ci teraanga ñoom ñoo koy taxawu naka noonu itam noonu lañ koy taxawoo ci ndogu bi dajale seen addiya bu bari jox ko mu boole lépp rek jox ko nga xam ne ngërëm li si sa loxo la nekk nee na daayira boobu nee na nga ñaan leen bu baax ndax am nañ yéene lool ndax fu soxna Mbàkke taxaw rek nee na ñu nga fa te moom saa yu leen gisee rek nee na xelam day dal naka noonu itam daayira tuut tànk yi muy soxna ñu leen tuddee tasawudu sixaar ndax léegi sax dañ leen di wax tasawudu sixaar almuxsinaat ndax almuxsinaat da leen a jiitu xëy na sëriñ bi tuddale woon tasawudu sixaar waaye dañoo ñëw sofuwaat ci ñoom ba ñu leen di woote sax tasawudu sixaar almuxsinaat mbooloo ma nekkati benn ci njiital maam jaara Juuf nee na ñooñu sëriñ bi dajale nañ seen addiye bu bëree bëri jox ko ngir mu togg ndog yi ngir mu gën a baax rek ngir ñu mën a am yiw ngir ñu mën a am ngërëm nee na ñooñu itam nee na mu ngi sàkku nga ñaanal leen bu baax a baax ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy nekk ndaw yooyu alxuraan doon wax rek assaadiqiin assaadiqaat almuminina muminaat qaanitiina qaanitaat nee na yàlla nga ñaanal leen ñu am garaat yooyu te mën nañ koo amee sa keppaar nag naka noonu nee na mu ngi sant it soxna Xadi Fay donte ñëwut amoon na yéene teew ak soxna Naar Ngom waaye képp ku ci ñëwit it yónnee nga ko addiya waaye feeñal ak yéeneem nee na fañ nekk itam nee na nga ñaanal leen bu baax a baax ñii nga xamante ni ñooy laxasaay yi mun nañoo wax ne buñ doon ay soldaar ñoom de ñooy say soldaar yi jiitu ci lañ bokk ci njiital Cheikh Ali Diouf nee na bépp laxasaay nee na soxna Mbàkke nee na moo ngi lay sant di la gërëm ku teew ak ku teewut ku mu gis am ku mu gisut nee na képp ku mu tudd rek xamal ne xolam tudd na la nee na ñooñu jox nañ ko cër fonk nañ ko lool ngir sa jëmm nee na moo ngi lay seede li muy sàkku nag nga ñaanal leen ndax am dongo laxasaay moom bu nekkee si daara tey tarbiyaw day bëgg bu ñibbi këram ñibbiwaale ngërëm lu weex tàll nee na sëriñ bi am nga ko mën nga ko nee na dongo yooyu képp ku fi jóg daal na yóbbaale ngërëm lu weex tàll te képp ku si def njuumte sax yàlla na nga ko jéggal ndax ñoom si seen yéene rek moo ñu liggéeyal la dayee sa ngërëm naka noonu itam nee na mu ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci école publique bi nee na di jàngal xale yi ci dëkk bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax ku mel ni Moussa Diop nee na mu ngi la koy seere waaye ki nga xam ne mooy oustaz Fall nee na mu ngi la koy seere bu baax nee na day jóge ci bërëbam ñëw ba ci daaraam di ko jàngal xam-xam te soxna si te laajul soxna si dara nee na mu ngi la koy seede bu baax a baax kon loolu bëgg xam-xam moom foofu la mën a yem sa njaboot di wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin soxna Mbàkke moom daanaka moom ñun ñëpp dañuy roy ci moom ci bëgg xam-xamam di la seeral na itam moom mu ngi sori na lool ci mbirum xam-xam nag moo xam mbindum arab la wala leneen ndax wax dëgg yàlla sama wóllëre dañuy jokkante lu bëree bëri nga xam ne loolu nga bëgg ci ñoom wax dëgg yàlla moo ngi ci kon nag yàlla na ko yàlla de borom xam-xam bu gën a mag boo xam ne lépp lu ñuy liggéey ke si Ismaila moom mën na koo liggéeyal boppam kon naka noonu itam sëriñ bi nee na mu ngi sant ki nga xam ne mooy Ibrahima Faye mii bokk si ñun fële ca Njaareem nee na moom soxna yii bu ñu solee seen hôtesse yu rafet yi Ibrahima Faye mii la nee na mu ngi sàkku nga ñaanal ko nit ñi dañuy dem ba am ay entreprise tailleur jël ay tailleur di leen fay weer nee na nga ñaanal ko bu mu dem ba am entreprise yooyu ndax nee na da koy def di ci boole addiyam te du ci laaj dara nee na loolu tamit mu ngi la koy seede bu baax Serigne Moussa Diouf nee na itam mu ngi la koy seede magam nee na taxawaay ji rafet na lool nee na nga gën koo ñaanal bu baax ñoom suñ ñëpp daal mu ngi lay seede ne seen taxawaay rafet na di la seede itam Cheikh Mamadou Faye nga xam ne nijaayam la nee na mu ngi lay seede donte teewuñu waaye ñoom ñëpp ànd nañu ak moom ci bés bi nee na mu ngi lay seede seen taxawaay di sant ñi nga xam ne ñoo jóge njaaram ci njiital jëwrin Babacar Diagne wóllëreem lañ wóllëreem sax ak ñoom Cheikh Mamadou Faye ak Cheikh Faye Brésil ñoom ñëpp amoon nañu yéenee teew lii daal sëriñ bi bu ñu juumul lii la ñu soxna si waxoon nañ ko jàllaleel lu ci jub nag ñu xam ne sa mbaax la ak mbaaxam waaye lu ci jubul nga xam ne ñun ñii ñoo jubut ñun ñii ñoo nga xam ne ñoo nekk ay nit ñoo xam ne jubuñu dolli ci lu ci bokkut ñoon ñu ngi jéglu bu baax wasalaamaaleykum waaye mu ngi sant yi waa daayiratu al muxsinaat ci ñiita soxna Ami ak soxna Jatu Jóob waaw ñii dafa mel ni dañ leen a fàtte woon ñu ngi jéglu bu baax a baax nee na ñii itam sëriñ bi seen taxawaay rafet na lool li tax ñu tudde leen al muxsinaat du hasard ndax ki ngeen àndal daa nekk koo xam ne muxsinatu la kon yéen muxsinaat rek ngeen mën a doon kon nag sëñ bi soxna yi daal ñu ngi soxna Mbàkke nee na mu ngi lay gën a dagaan ñii ñëpp mën nga leen a barkeel nga ñaanal leen yàlla may leen gudd fan ak wër ñun itam nga jéggal ñu bu baax a baax rek kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi tey nag mu ngi tolloog talaata 20 fan ci weeru koor tombe atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi bu dee ci weeru tubaab mu ngi tolloog 1 fan ak juróom-ñaar
ci weeru mars atum 2025 muy ndogu bi nga xam ne at mu jot soxna Mbacke Diouf daf koy def ci keppaaruk way juróom bu tedd bi ku baax kii ku sell kii Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ànd ko ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy ay soppeem ak ay magam ak ay rakkam. sëriñ bi soxna si nee na mu ngi lay ziyaar bu baax ci weeru koor bu tedd bi bu màgg bi te itam di la jéggalu bu baax a baax ginnaaw bam lay sant waaye cantu googu moom day xam na ne lottu na ci lool ngir gannaaw bi nga xam ne yàlla dogal na nga nekk seen wayjur waaye tey lépp lu nekk ci moom moo xam am njàng la alxuraan wala xam-xam wala tarbiya la lépp yow mii yaa leen ko defal kon nee na cant googu lottu na ci lool pour def ko waaye nee na mu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla lépp loo yéenee liggéeyal ku tedd ki nga bëgg mooy si Ahmad Bamba Xaadim Rasul yàlla suñu borom defal la ko sa mboolem njaboot nee na it mu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wër ginnaaw bi mu la ziyaaree nag mu ngi ci teg ki nga xamante ne mën nañu wax ne kër gi mooy seen buntu mooy Serigne Khadim Diouf nee na mu ngi koy nuyu bu baax ak mboole mi rakkam bu ca tuddee ku mel ni Serigne Saleh Diouf ak Serigne Mourtada ak ñeneen ak ñoom Serigne Basiru ak ñi si des yëpp nee na ak mboole mi rakkam daal soxna Mbacke nee na mu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di gën a nekk koo xamante ne day nekk seenub taalibe rek ba faw te fas yéene di leen liggéeyal moom nee na léegi mu ngi la koy seere bu baax a baax nee na bu jógee ci loote mu ngi lay seere ne maam Cheikh Diouf ak mboole mi dongoom at mu jot bu bés bi agsee dañuy ñëw ca daara ja jàng fa alquran feeñal fa seen yéene waaye yëkkatee addiyam jox ko nee na loolu itam mu ngi la koy seede waaye nee na alquran googu yëpp ñu ngi koy boole araf bu ci nekk yàlla na suñu borom yokkal la ci wër yokkal la ci say maqaama ba nga xamante noo bëgg a yóbbu askanu séeréer bi rek suñu borom defal la ko ne noonu lay sant itam ki nga xamante ne moom buñ ko gisee rek seen xel day dal ci lépp mooy soxna maam Jaara Diouf ak mboolem rakkam yu jigéen yi nga xam ne ñoo topp ci moom nee na yaa maam doy na leen sëkk ñoom bu ñu ko gisee rek nee na seen xel day dal nee na mu ngi waxtaan ak ñoom mu ngi jaxasoo ak ñoom di leen xelal nee na mu ngi la koy seede bu baax a baax nee na cant googu lottu na ci bu ndax yaa maam nee na daf leen a taxawu ci wet bu nekk nee na loolu mu ngi la koy seere bu baax a baax sëriñ bi nee na nga ñaanal ko nag ndax moom nee na ab gaynde la day mel ni rek Hamza ma yonent bi salaa salaam amoon ca xaswatu Uhud ci lan ko faatoon nee na moom buñ ko gisee rek da leen di soññ ci lislaam gi neen nga gën koo ñaanal bu baax lépp lu mu yéenee liggéeyal la rek nga defal ko ñeneen mu ngi sant ki nga xam ne yàlla dafa dogal nga boole koog moom mooy Serigne Mouhamadou Ngom muy Serigne Modou Ngom nee na sant na ko bu baax nee na mu ngi la koy seede ndax féete na ko fu kilifa di féete soxnaam nee na mu ngi lay sant bu baax di la seere nee na mu ngi sant ñi nga xamante ne ñoo di njaboot gi ñi nga xam ne ay waajuram lañ ci kër gi ci njiital Baye Alhaaji Diouf ak Baye Ngañ Diouf ak Baye Birane Diouf ak soxna Aja Fatou Diouf ak soxna Adja Njole nee na ñii ñëpp daal nee na mu ngi leen di ziar bu baax ci bés bi nee na mu ngi leen di xam ne moom day seen taalibe rek lay doon ba faw mu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziare itam ñi nga xamante ne ñooy ay kilifaam di ay waajuram yu jigéen ñi nekk ci kër gi mu ngi siy jiital soxna Khady Faye ak soxna Adja Fatou Sarr nee na ñooñu bu leen tuddee rek tudd na mbooleem soxna yi ndax nee na ñoom sëñ bi bés bi bu ñëwee dañuy ñëw ànd ak moom waaye yëkkati seen addiya di ko jox mu tàbbal ko ci ndogu yi nga xamante ne moom lay def nee na lépp luñ ci def yàlla na ko barkeel ba guddal ci seeni fan ñoom itam ngërëm bi ñu wut suñu boroom defal leen ko nee na itam neenu lay sante ki nga xamante ne moo di al imam Moussa Sarr mi nga xam ne ñun ñëpp ci moom la ñuy roy ak mbaaxam akub lewetam ak xam-xam ak oyofam nee na mu ngi lay ñaan mbaax yow imam yàlla na suñu boroom gën a dëgëral sa taxawaay ba ndigal li nga xam ne moom lay sëñ bi jox mooy jumaay Daaru Salaam nga yàgg di ko jiite ba say sëtaat nee na mu ngi lay ziar bu baax nee na ziare Cheikh Matar Ndiaye it mi fi teew ak imam Serigne Modou Konte mi nga xam ne moom it mooy imam Daaru Rahman mu nekk fa mu fay def ay xutba yu am solo
mooy dongo boo xam ne daa nekk ci daara si Ismaïla bu bindee si arab kenn du ko corriger bu waxee ci xam-xam ñëpp xam ne kii borom xam-xam la daa noppi rek waaye ni nga gis ñun ñi ñëpp du suñu morom ci àlluwa kon nag sëriñ bi nga gën koo ñaanal bu baax a baax mboolem ngërëm lu gaa yi baax yi doon am mu am ko ñi ñëpp soxna si mu ngi leen di ziar bu baax naka noonu itam nee na mu ngi lay seede Baye Abdou Diouf mi nee na du ndogu gii rek màggal Daaru Salaam it bu ñëwee Baye Abdou Diouf day ñëw indi addiyaam waaye laxasaayu ku mel ni moom ak Aliou Tine waaye nee na alaaji Baye Abdou Diouf mii mooy takk laxasaayam dem ba nooto lii nga xam ne moom la soxna yi di waajal mooy dem nduggali leen i jël addiya bi ñoom jënd li mu war a jënd yëpp nee na ba pare ñëw toog indi addiyaam ba pare jàpp ci liggéey bi nee na ku am yéene la nag nee na mu ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek lépp lu mu bëgg a liggéeyal soxna Mbàkke te jaarale ko si moom mais nga defal ko ko noonee la ñuy sant yi ñi nga xam ne itam mën nañoo wax ne képp ku ñëw ci daara ji fi nga leen di fekk mooy say bukk néeg yi nga xam ne yaatu nan te ñun ñi ñëpp mot nañ ci seere mën nañ cee tudd sëñ Modou Ngom tudd si sëñ Malick Faye alhaaji Kourka Diouf ak Ousmane mii ak ñi nga xam ne ñooy nekk sa keppaar yëpp nee na soxna si nee na moo ngi leen di sant ndax nee na yaatal nañ ko lool si sa keppaar mënoon nañ fee ñëw am nu ñuy dundeek ñoom waaye chaque at mu wax ko nee na mu ngi leen di ñaanal ngërëm li ñuy wut si yow yàlla nañ ko am te mu rafet lool nee na it mu ngi sant soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nga xam ne xéewal yii ñu indi fii bu melee nii mu war a mel nee na ñoom ñoo ko taxaw nee na ñoom duñu xaar sax bés bi waaye bu nee suba la day mel ni ñoom ñëpp dañuy laxasaayu fanaan foofu ba bët set yenduwaat fa di liggéey ba ñam yii ni ñu ko bëggee mu rafete nii sell nii ndax kuy ziyaare ku sell nag dangaa war waajal waaj gu sell ñëw jébbal ko nee na soxna yooyu nee na mu ngi lay sàkku di la dagaan nga xam ne yow mi yàlla jox na la lépp ci jamono ji ñëpp ay yëngu waaye yow moom da ngaa toog fi nga toog rek yor li nga yor to loo wax yàlla mu defal la ko nee na nga ñaanal leen yàlla def si ñoom barke seen njaboot yàlla barkeel leen ba yéen gi ñu am liggéeyal la itam suñu borom defal la ko rawatina soxna yi nekk ca booru sañcaan nga xam ne addiya ci jamono si mënoon ngaa yóbbu mat wala nga yóbbu xaalis waaye ñoom dañuy ñëw ak seen doole waaye indaale ay matt yu baree bari ngir rek xéewal yi nga xamante ne moo fi nekk ñu mën koo jagal ba mu rafet ngir rek bés bi taaru nee na mu ngi lay gën a dagaan soxna yi ndax neen dañoo am yéene lool ndax nee na moom ànd bi ñu ànd ak moom du moom waaye yàlla dogal la ñu bëgg ngir sa jëmm ji moo tax it fu mu toll nee na mu ngi ñaanal soxna yooyu nga ñaanal leen bu baax a baax naka noonu itam nee na daara jee mu nekk moo xam soxna yi tuut tànk yi nga xam ne ñoo fa nekk di tarbiyew ak góor ñeeg jigéen ñi nekk sa daara ja tey jàng xam-xam ak nekk si liggéey bi mu ngi lay seere seen taxawaay bu baax nee na xam-xam bi nga xam ne moom nga bëgg si ñoom ak taxawaay jeeg tarbiya bi nee na mu ngi lay sàkku nee na moom dafaa nekk rek waaye yow mii la fa nekkal baatin nga ak zahir ga nee na lépp yow yaa ko yor kon nag sëñ bi nee na nga leen roof xam-xam gi na nga leen roof itam alxuraan gi ba nga xam ne fu ñu taxaw ëllëg ñu ne ñi kii rek ci daara sëñ Ismaïla Diouf bu ñëpp naw leen nee na loolu daal lay sàkku nga defal ko bu baax to am nga ko waaye nee na du deñ nag di sant ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu ci njiital Serigne Mara nee na ñoom njàngale bi amul guddi amul bëccëg waxtu fajar la ñuy jóg di jàngale nee na mu ngi lay seere bu baax a baax ñoom itam seen taxawaay ci daara ji nga ñaanal leen yàlla yokk seen xam-xam waaye xam-xam ba muñ ko amee itam ñu rafetal ko comme ne ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek nee na xam-xam bu bari day la ca am solo rek moo di jëfe kon yàlla nga leen ko defal naka noonu itam nee na moom soxna si moom de ay nit ñoo xamante ne mun leen a ñàkk a sant sa keppaar ndax nee na moom daara ji yaa ko dénk ak njaboot yëpp waaye dafa am ñoo xam ne dañoo li tubaab di wax naan dañoo volonté wu jaayante weer bu jot ñu yëkkati seen addiya jébbal ko pour mu def ko ci daara ji neen ñooñu nag xam naa ne nee na lim leen yéene nee na yow rek yaa ko ci doy nee na ñooñu nee na nga ñaanal leen yàlla yokk seen xéewal ba balaa weer bee jotati sax xéewal yooyu ñu yéene ci daara ji mu tegu ci seen loxo yàlla am na ko jataay ji na nekk ay milliards mu nga xam dañ ko el di jox soxna si mu lay liggéeyal ci lislaam di la ko jébbal nga di ko gërëm nee na ñooñu itam mu ngi leen di ñaar bu baax di la ko seere waaye nee na mu ngi lay seere itam taxawaayu daara ahbaabu soxna Mbacke Diouf mooy daara soppey soxna Mbacke Diouf si njiital Alassane Gueye ak Baye Sali Diom nee na ñii de nee na ay jàmbaar fakk dëkk lañ ay gaynde la ndax nee na ñoom du ndogu gii rek waaye nee na màggal Daaru Salaam dañuy dajale seen addiya ba pare ñëw laxasaayu nekk sa kër ga liggéey ba mu rafet sa gan yi nga xam ne ñooy ñëw fii ci màggal Daaru Salaam lépp lu fa aj ci teraanga ñoom ñoo koy taxawu naka noonu itam noonu lañ koy taxawoo ci ndogu bi dajale seen addiya bu bari jox ko mu boole lépp rek jox ko nga xam ne ngërëm li si sa loxo la nekk
nee na daayira boobu nee na nga ñaan leen bu baax ndax am nañ yéene lool ndax fu soxna Mbàkke taxaw rek nee na ñu nga fa te moom saa yu leen gisee rek nee na xelam day dal. naka noonu itam daayira tuut tànk yi muy soxna yi ñu leen tuddee tasawudu sixaar ndax léegi sax dañ leen di wax tasawudu sixaar almuxsinaat ndax almuxsinaat da leen a jiitu xëy na sëriñ bi tuddale woon tasawudu sixaar waaye dañoo ñëw sofuwaat ci ñoom ba ñu leen di woote sax tasawudu sixaar almuxsinaat mbooloo ma nekkati benn ci njiital maam Jaara Juuf nee na ñooñu sëriñ bi dajale nañ seen addiye bu bëree bëri jox ko ngir mu togg ndog yi ngir mu gën a baax rek ngir ñu mën a am yiw ngir ñu mën a am ngërëm nee na ñooñu itam nee na mu ngi sàkku nga ñaanal leen bu baax a baax ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy nekk ndaw yooyu alxuraan doon wax rek assaadiqiin assaadiqaat almuminina muminaat qaanitiina qaanitaat nee na yàlla nga ñaanal leen ñu am garaat yooyu te mën nañ koo amee sa keppaar nag. naka noonu nee na mu ngi sant it soxna Xadi Fay donte ñëwut amoon na yéene teew ak soxna Naar Ngom waaye képp ku ci ñëwit it yónnee nga ko addiya waaye feeñal ak yéeneem nee na fañ nekk itam nee na nga ñaanal leen bu baax a baax. ñii nga xamante ni ñooy laxasaay yi mun nañoo wax ne buñ doon ay soldaar ñoom de ñooy say soldaar yi jiitu ci lañ bokk ci njiital Cheikh Ali Diouf nee na bépp laxasaay nee na soxna Mbàkke nee na moo ngi lay sant di la gërëm ku teew ak ku teewut ku mu gis am ku mu gisut nee na képp ku mu tudd rek xamal ne xolam tudd na la nee na ñooñu jox nañ ko cër fonk nañ ko lool ngir sa jëmm nee na moo ngi lay seede li muy sàkku nag nga ñaanal leen ndax am dongo laxasaay moom bu nekkee si daara tey tarbiyaw day bëgg bu ñibbi këram ñibbiwaale ngërëm lu weex tàll nee na sëriñ bi am nga ko mën nga ko nee na dongo yooyu képp ku fi jóg daal na yóbbaale ngërëm lu weex tàll te képp ku si def njuumte sax yàlla na nga ko jéggal ndax ñoom si seen yéene rek moo ñu liggéeyal la dayee sa ngërëm. naka noonu itam nee na mu ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci école publique bi nee na di jàngal xale yi ci dëkk bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax ku mel ni Moussa Diop nee na mu ngi la koy seere waaye ki nga xam ne mooy oustaz Fall nee na mu ngi la koy seere bu baax nee na day jóge ci bërëbam ñëw ba ci daaraam di ko jàngal xam-xam te soxna si te laajul soxna si dara nee na mu ngi la koy seede bu baax a baax kon loolu bëgg xam-xam moom foofu la mën a yem sa njaboot di wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin soxna Mbàkke moom daanaka moom ñun ñëpp dañuy roy ci moom ci bëgg xam-xamam di la seeral na itam moom mu ngi sori na lool ci mbirum xam-xam nag moo xam mbindum arab la wala leneen ndax wax dëgg yàlla sama wóllëre dañuy jokkante lu bëree bëri nga xam ne loolu nga bëgg ci ñoom wax dëgg yàlla moo ngi ci kon nag yàlla na ko yàlla de borom xam-xam bu gën a mag boo xam ne lépp lu ñuy liggéey ke si Ismaila moom mën na koo liggéeyal boppam kon naka noonu itam sëriñ bi nee na mu ngi sant ki nga xam ne mooy Ibrahima Faye mii bokk si ñun fële ca Njaareem nee na moom soxna yii bu ñu solee seen hôtesse yu rafet yi Ibrahima Faye mii la nee na mu ngi sàkku nga ñaanal ko nit ñi dañuy dem ba am ay entreprise tailleur jël ay tailleur di leen fay weer nee na nga ñaanal ko bu mu dem ba am entreprise yooyu ndax nee na da koy def di ci boole addiyam te du ci laaj dara nee na loolu tamit mu ngi la koy seede bu baax Serigne Moussa Diouf nee na itam mu ngi la koy seede magam nee na taxawaay ji rafet na lool nee na nga gën koo ñaanal bu baax ñoom suñ ñëpp daal mu ngi lay seede ne seen taxawaay rafet na di la seede itam Cheikh Mamadou Faye nga xam ne nijaayam la nee na mu ngi lay seede donte teewuñu waaye ñoom ñëpp ànd nañu ak moom ci bés bi nee na mu ngi lay seede seen taxawaay di sant ñi nga xam ne ñoo jóge njaaram ci njiital jëwrin Babacar Diagne wóllëreem lañ wóllëreem sax ak ñoom Cheikh Mamadou Faye ak Cheikh Faye Brésil ñoom ñëpp amoon nañu yéenee teew lii daal sëriñ bi bu ñu juumul lii la ñu soxna si waxoon nañ ko jàllaleel lu ci jub nag ñu xam ne sa mbaax la ak mbaaxam waaye lu ci jubul nga xam ne ñun ñii ñoo jubut ñun ñii ñoo nga xam ne ñoo nekk ay nit ñoo xam ne jubuñu dolli ci lu ci bokkut ñoon ñu ngi jéglu bu baax wasalaamaaleykum waaye mu ngi sant yi waa daayiratu al muxsinaat ci ñiita soxna Ami ak soxna Jatu Jóob waaw ñii dafa mel ni dañ leen a fàtte woon ñu ngi jéglu bu baax a baax nee na ñii itam sëriñ bi seen taxawaay rafet na lool li tax ñu tudde leen al muxsinaat du hasard ndax ki ngeen àndal daa nekk koo xam ne muxsinatu la kon yéen muxsinaat rek ngeen mën a doon kon nag sëñ bi soxna yi daal ñu ngi soxna Mbàkke nee na mu ngi lay gën a dagaan ñii ñëpp mën nga leen a barkeel nga ñaanal leen yàlla may leen gudd fan ak wër ñun itam nga jéggal ñu bu baax a baax rek kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. amiin wasalaatu wasalaam sëriñ bi nee na asalaamaaleykum qaala a cheikh asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu qaala a cheikh kullu xaadirin huna falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin salaasa marratin wa karrarahu salaasa marratin
قال الشيخ مراده بأن تشكر الله تبارك وتعالى كل من حضر في هذا اليوم قد حضر في العام الماضي، إذن عليه أن يشكر الله تبارك وتعالى ويحمده. قال الشيخ يسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا أن يحضر هذه الحفلة عددا كبيرا كثيرا من الأعوام. قال الشيخ إنه قد يبدأ بكلامه ويقدم الشيخ مباكي جوف والشيخ الحاج محمد نغوم، ويسأل الله تبارك وتعالى كل حاضر هنا أن يرفع صوته بنيته من أعماق قلبه، بنيته التي كان في قلبه ونياته التي نواهما في قلبه، أن يرزق الله تبارك وتعالى هما عيالا كثيرا مباركة طيبة. قال الشيخ إنه يبدأ بسؤاله هذا أن يرزق سخنا مباكي جوف ابنا سماه خادم الرسول، وأن يرزقها الله تبارك وتعالى ابنا يسميه شيخ عبد الأحد، وأن يرزقها سبحانه وتعالى ابنا يسميه الشيخ محمد البصير. قال الشيخ كل هذه الذي تسمعونه كان وحده في غرفته ونواه في قلبه. قال الشيخ إنه يسأل الله تبارك وتعالى بقوته ورحمته ونعمته ونواله التي قال الشيخ إنه يسأل الله تبارك وتعالى باسمه كن فيكون أن يرزق لسخنا مباكي جوف وزوجه المسمى بحمد مودنغم ولدا صالحا، يجعل الله تبارك وتعالى ذلك بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه خادم الرسول. قال الشيخ يبدأ بزيارته الشيخ الإمام محمد موسى سار وكل حاضر هنا برئاسة الشيخ الإمام علي سي والمسمى بموسى الذي كان أخاه الكبير، والمسمى بمارة جوب الذي قال الشيخ المسمى بمارة جوب إن الشيخ يشكرك شكرا جزيلا. قال بعد الأمس قد بلغت 3 من بناته منتهى المصحف. قال آنفا إنه يبين ذلك للإمام المسمى بموسى سار. والضيف الحاضر إن الشيخ قال السلام عليك أيها الضيف، ويرحبك ويسهلك ويهنئك، ويسأل الله تبارك وتعالى أن ترحب بالخير وأن تسهل بالخير. قال الشيخ إنه يعلمك إنه كان من المجددين الذين يجددون طريقة الشيخ الخديم المسمى بطريقة المريدية. قال الشيخ إن البداية قد اشتد شدائده لا يشبه بالصالحين سلف الذين
مبدأهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن الصحابة الكرام رضي الله عنهم ومن الشجاع الذين كانوا في السنغال الذين أسسوا الطرق ومبدأهم خادم الرسول والشيخ الحاج مالك سي والإمام الله يوف والحاج إبراهيم الساكن في كولخ والشيخ عمر الفوطي. قال الشيخ كل هؤلاء الرجال كالشيخ سعد أبيه. قال الشيخ إن كل هؤلاء الرجال الشيوخ الكرام كانوا يرسلوه في الإسلام في هذا الدين. قال الشيخ إن كل أحد من هؤلاء الرجال قد يراه نفسه. قال الشيخ إن الشيخ عمر الفوطي قد أمره بأن يؤسس المدارس العربية وكل شهر انتهى ينفق في إنفاق هذه المدارس 5 من الملايين. قال الشيخ كل هذا لم يكن بالمكاتب، لا يشارك بقريته المسمى بدار السلام جوف، ولا يشبه بقريته التي سماه بجنة المأوى، ولا يشبه بدار الرحمن التي بنى هنالك جامعا، ولا يشارك في المكاتب الأخرى. قال الشيخ كل الذي يريده فيهم هو المسمى بجوب أن تعينوه بأعماله هذه حتى كلما كان من العلوم والأدب والتهذيب أن نريه الخلمان. قال الشيخ إن الزمان هذا كان في هذا الزمان من يمشون، وأن الذي يمشون به أنهم كانوا قبل بالأمس. قال الشيخ أنهم كانوا حاضرين في هذه الزمان ويأكلون المأكولات المتشابهات ويأكلون المأكولات المعاصرة ويلبسون الملابس المعاصرة، وكل هذه لا يفسد ذلك في ما في قلبهم. قال الشيخ كل هذه لا يملك شيئا من قلبه، كان كما قالوا السلف. قال الشيخ إنه لا يحب شيئا من هذه الحياة الدنيا الفانية، لا شيء. قال الشيخ إن الملابس هذه إذا تزين زينة جميلة الله وشيخنا مام جارة قال إنهم يحاولون ذلك. قال الشيخ أن هذه الملبس الذي لبسه هنا ذهبوا الشيخ الخديم والذين استحبوه إلى غرمبسا بإذن خادم الرسول وبإذن الشيخ عبد الأحد. قال الشيخ لهم عليكم أن تحاولوا لباسا ألبسه حتى الغرمبسا الذين قالوا فيه أن تأخذوا منها لباسا جديدا ليحيي به عمل الشيخ الخديم هنالك. قال الشيخ إذا وصلتم إلى غرمبسا
عليكم وأن تريوه ما يراه إلى قرنبسة. قال الشيخ الخديم حين وصلوا حتى يريه البحار قال إن دموعه قد سيلت. قال الشيخ وإنه قد يرى بالأمس وبلغت إلى منتهى قلبه. قال الشيخ كل من كان هنا في هذا الزمان كل ما تريده فلتسأله الله تبارك وتعالى أن يسأل الله لك تبارك وتعالى ليحيي الذي يراه في هذا اليوم. البحر الذي كان فيها الشيخ الخديم وبلغ منتهى قلبه. وقال الشيخ كل من سألته له تبارك وتعالى لا بد أن يقضي الله حوائجه. قال الشيخ إذا رأيتموه أن يلبس هذا اللباس أن يسأل الله تبارك وتعالى كل حاضر قضى الله حوائجك. ويبدأ بمقاله هذا بشيخنا مبكي وزوجها المحمد قم. ويسأل الله تبارك وتعالى النساء الذين خدمتنا هذه العمل أن يقبل الله تبارك وتعالى أعمال لكن حتى جعله من أطعمة الجنة. قال الشيخ إن الله يقدر ذلك وأن علمه يقدر ذلك ويعم ذلك وأدب هذه الزوجة يستطيع ذلك. وقال الشيخ كلكم الذين يعينوها في هذا العمل ويعينوا شيخنا مبكي في هذا العمل في هذه المكاتب في هذه الغلمان الأطفال ربما يكنز هنالك ربما يأتي بها بالحطب. قال الشيخ إنه يشكر الله فيك ويشكرك غاية شكر ويسأل الله تبارك وتعالى قضى الله حوائجكم وتقبل الله أعمالكم. كل من يتعبون هنا يسأل الله تبارك وتعالى الذين استحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة سيدتنا خديجة الذي عزمت بعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخلاقه العظيمة وأدبه الكريمة وأمانته العميمة حتى كان كبيرة له في سن. وقالت هذه زوجة المسماة بشيخنا خديجة إني أريد أن تكون زوجي حتى تنزلت هذه الآية اقرأ باسم ربك الذي خلق. حين نزلت هذه الآية أن سيدتنا خديجة قالت لهذا الرسول فالأزل غماري إذا أزلت غماري إذا كانت ملائكة لا تنظره وإذا أزلت غماري وأنت تراه اعلم بأنه شيطان. إذا أزلت غماري وأنت لم تراه اعلم بأنه ملائكة لأن الملائكة لا يرى إلى عورات النساء. قال الشيخ يوصيكم هذه النسوان كلكن يشهدكم الله. قال الشيخ إنه يشهدكن هذه زوجات أن الذي يميت الملائكة رأس المرأة فقط الذي لا غمار عليه. قال الشيخ يوصيكن كل هذه النسوان. قال هنا في هذا البقاء بالأمس وقاله بعد الأمس قال عليكن أن تجتهدن. قال هذه النسوان عليكن بأن تجتهدن بأن تغمروا غماركن على رؤوسكن ولا تزيلوها حتى تضر الملائكة.
لا يجعل له ذلك. قال الشيخ إنه يشكر كل حاضر هنا، كل حاضر هنا قضى الله حوائجك بدرجة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه خادمه الرسول، بجاه صالحين السلف الذين سماهم في هذا البقع، في هذه البقعة. وكل هذه الرجال من الصالحين السلف أراه نفسه ووساه. قال الشيخ جعل الله خيرا، ويبدأ بهذا الخير ويختم بهذا الخير دنيا والآخرة، دنيا والآخرة. قال الشيخ إنه يشكر كل حاضر هنا. قال النسوان الذين مكثوا في بقعة سخنة مكة سخنة مام جارة قد يشكرك كله الشيخ. شيخ خادم جوف يشكره الشيخ. سخنة فاطمة بكي جوف يشكرك الشيخ. قال الشيخ محمد المرتلى والشيخ محمد المرتلى والشيخ صالح والشيخ محمد البصير والشيخ محمد المرتلى. قال إن الشيخ يشكركم كلكم. قال الشيخ إنه يحب كما تأتون هنا، المسمى بجوب والمسمى بجوف. قال الشيخ إنه يريد منكما أن تجتهدا بأن تزيدوا له العلم الذي يكون فيهم، واعلما بأنكما جئتما في هذا الميدان، فليكون الشيخ المسمى بعلي حيدر في هذا الميدان. كونوا في هذا الحرب العلمية والأدبية والعملية الصالحة، كونوا مقام سيدنا محمد أبو بكر الصديق، كونوا في هذه الحربية العلمية العملية الصالحية. قال الشيخ أن هذا الحرب لم يبكي أحد، لم يخف أحد، لأن شخصه هذا يسبب ذلك، لا يخاف شيئا، يرجو الله تبارك وتعالى فقط. كان كما قلت شخصا وحيثما تخاف إلهك الأحد يخافك من خوفك كل أحد. قال الشيخ إن شاء الله كل هذه، قال الشيخ كل هذه إن شاء الله. قال إننا نستيقظ في الجنة إن شاء الله كلنا. قال الشيخ إسماعيل جوف من مبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم، من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجعله توبيعا وتوقيعا، وأن خادم الرسول قد جعله التوقيع. قال الشيخ هذا الذي يقوله قال كان الذي قد يراه الله تبارك وتعالى ذلك وعاينه معاينة بنظره الباطنية. قال الشيخ إنه ينال ذلك بمناقب الله، وإنه قد جاوز ما الذي يكتبونه ويقرؤونه. قال الشيخ هذا قد عاش ذلك في الباطن والظاهرية. قال الشيخ أن هذا العمل كان الدنيا ويعمل في الدنيا ما الذي يعمله لله تبارك وتعالى فقط. قال الشيخ كل الذي نعمله لم يحب أن يراه أحد. قال الشيخ كل الذي ينفقه ولو كان ملايين قال يشهده الله تبارك وتعالى. قال الشيخ إنه لا يخاف فقرا. قال الشيخ من مبدأ جلوسه هذا قال كان هنالك سرادق كثيرة وخرافات كثيرة. قال الشيخ ما كم عدد؟ قال 40 من السنين، 40 من السنين.
قال الشيخ حين ذلك قد حفر دور الماء. آمين. والصلاة والسلام. sëriñ bi nee na asalaamualeykum. qaala alcheikh asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. qaala alcheikh kullu xaadirin huna falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin ثلاث مرات وكرره ثلاث مرات. قال الشيخ مراده بأن تشكر الله تبارك وتعالى كل من حضر في هذا اليوم قد حضر في العام الماضي، إذن عليه أن يشكر الله تبارك وتعالى ويحمده. قال الشيخ يسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا أن يحضر هذه الحفلة عددا كبيرا كثيرا من الأعوام. قال الشيخ إنه قد يبدأ بكلامه ويقدم الشيخ مباكي جوف والشيخ الحاج محمد نغوم، ويسأل الله تبارك وتعالى كل حاضر هنا أن يرفع صوته بنيته من أعماق قلبه، بنيته التي كان في قلبه ونياته التي نواهما في قلبه، أن يرزق الله تبارك وتعالى هما عيالا كثيرا مباركة طيبة. قال الشيخ إنه يبدأ بسؤاله هذا أن يرزق سخنا مباكي جوف ابنا سماه خادم الرسول، وأن يرزقها الله تبارك وتعالى ابنا يسميه الشيخ عبد الأحد، وأن يرزقها سبحانه وتعالى ابنا يسميه الشيخ محمد البصير. قال الشيخ كل هذه الذي تسمعونه كان وحده في غرفته ونواه في قلبه. قال الشيخ إنه يسأل الله تبارك وتعالى بقوته ورحمته ونعمته ونواله التي قال الشيخ إنه يسأل الله تبارك وتعالى باسمه كن فيكون أن يرزق لسخنا مباكي جوف وزوجه المسمى بحمد مودنغم ولدا صالحا، يجعل الله تبارك وتعالى ذلك بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه خادم الرسول. قال الشيخ يبدأ بزيارته الشيخ الإمام محمد موسى سار، وكل حاضر هنا برئاسة الشيخ الإمام علي سي، والمسمى بموسى الذي كان أخاه الكبير، والمسمى بمارا، والمسمى بمارا جوب الذي قال الشيخ المسمى بمارا جوب إن الشيخ يشكرك شكرا جزيلا. قال بعد الأمس قد
بلغت ثلاثا من بناته منتهى المصحف. قال آنفا إنه يبين ذلك للإمام المسمى بموسى سار. والضيف الحاضر إن الشيخ قال السلام عليك أيها الضيف، ويرحبك ويسهلك ويهنئك، ويسأل الله تبارك وتعالى أن ترحب بالخير وأن تسهل بالخير. قال الشيخ إنه يعلمك إنه كان من المجددين الذين يجددون طريقة الشيخ الخديم المسمى بطريقة المريدية. قال الشيخ إن البداية قد اشتد شدائده، لا يشبه بالصالحين سلف الذين مبدأهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن الصحابة الكرام رضي الله عنهم، ومن الشجاع الذين كانوا في السنغال الذين أسسوا الطرق، ومبدأهم خادم الرسول والشيخ الحاج مالك شي والإمام الله يوف والحاج إبراهيم الساكن في كولخ والشيخ عمر الفوطي. قال الشيخ كل هؤلاء الرجال كالشيخ سعد أبيه. قال الشيخ إن كل هؤلاء الرجال الشيوخ الكرام كانوا يرسلوه في الإسلام في هذا الدين. قال الشيخ إن كل أحد من هؤلاء الرجال قد يراه نفسه. قال الشيخ إن الشيخ عمر الفوطي قد أمره بأن يؤسس المدارس العربية، وكل شهر انتهى ينفق في إنفاق هذه المدارس 5 من الملايين. قال الشيخ كل هذا لم يكن بالمكاتب، لا يشارك بقريته المسمى بدار السلام جوف، ولا يشبه بقريته التي سماه بجنة المأوى، ولا يشبه بدار الرحمن التي بنى هنالك جامعا، ولا يشارك في المكاتب الأخرى. قال الشيخ كل الذي يريده فيهم هو المسمى بجوب أن تعينوه بأعماله هذه، حتى كل ما كان من العلوم والأدب والتهذيب أن نريه الخلمان. قال الشيخ إن الزمان هذا كان في هذا الزمان من يمشون، وأن الذي يمشون به أنهم كانوا قبل بالأمس. قال الشيخ أنهم كانوا حاضرين في هذه الزمان ويأكلون المأكولات المتشابهات، ويأكلون المأكولات المعاصرة، ويلبسون الملابس المعاصرة، وكل هذه لا يفسد ذلك ما في قلبهم. قال الشيخ كل هذه لا يملك شيئا من قلبه، كان كما قالوا السلف. قال الشيخ إنه لا يحب شيئا من هذه الحياة الدنيا الفانية، لا شيء. قال الشيخ إن الملابس هذه
إذا تزين زينة جميلة الله وشيخنا مام جارة قال إنهم يحاولون ذلك. قال الشيخ إن هذه الملبس الذي لبسه هنا ذهبوا الشيخ الخديم والذين استحبوه إلى قرم بسا بإذن خادم الرسول وبإذن الشيخ عبد الأحد. قال الشيخ لهم عليكم أن تحاولوا لباسا ألبسه حتى القرم بسا الذين قالوا فيه أن تأخذوا منها لباسا جديدا ليحيي به عمل الشيخ الخديم هنالك. قال الشيخ إذا وصلتم إلى قرم بسا عليكم وأن تريوه ما يراه إلى قرم بسا. قال الشيخ الخديم هنا وصلوا حتى يريه البحار قال إن دموعه قد سيلت. قال الشيخ وإنه قد يرى بالأمس وبلغت إلى منتهى قلبه. قال الشيخ كل من كان هنا في هذا الزمان كل ما تريده فلتسأله الله تبارك وتعالى أن يسأل الله لك تبارك وتعالى ليحيي الذي يراه في هذا اليوم. البحر الذي كان فيها الشيخ الخديم وبلغ منتهى قلبه. وقال الشيخ كل من سألته له تبارك وتعالى لا بد أن يقضي الله حوائجه. قال الشيخ إذا رأيتموه أن يلبس هذا اللباس أن يسأل الله تبارك وتعالى كل حاضر قضى الله حوائجك. ويبدأ بمقاله هذا بشيخنا مبكي وزوجها المحمد قم. ويسأل الله تبارك وتعالى النساء الذين خدمتنا هذه العمل أن يقبل الله تبارك وتعالى أعمال لكن حتى جعله من أطعمة الجنة. قال الشيخ إن الله يقدر ذلك وأن علمه يقدر ذلك ويعم ذلك وأدب هذه الزوجة يستطيع ذلك. وقال الشيخ كلكم الذين يعينوها في هذا العمل ويعينوا شيخنا مبكي في هذا العمل في هذه المكاتب في هذه الغلمان الأطفال ربما يكنز هنالك ربما يأتي بها بالحطب. قال الشيخ إنه يشكر الله فيك ويشكرك غاية شكر ويسأل الله تبارك وتعالى قضى الله حوائجكم وتقبل الله أعمالكم. كل من يتعبون هنا يسأل الله تبارك وتعالى الذين استحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة سيدتنا خديجة الذي عزمت بعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخلاقه العظيمة وأدبه الكريمة وأمانته العميمة حتى كان كبيرة له في سن. وقالت هذه زوجة المسمى بشيخنا خديجة إني أريد أن تكون زوجي حتى تنزلت هذه الآية اقرأ باسم ربك الذي خلق. حين نزلت هذه الآية أن سيدتنا خديجة قالت لهذا الرسول فالأزل غماري إذا أزلت غماري إذا كانت ملائكة
لا تنظره وإذا أزلت خماري وأنت تراه اعلم بأنه شيطان إذا أزلت خماري وأنت لم تراه اعلم بأنه ملائكة لأن الملائكة لا يرى إلى عورات النساء. قال الشيخ يوصيكم هذه النسوان كلكن يشهدكم الله. قال الشيخ إنه يشهدكن هذه زوجات أن الذي يميت الملائكة رأس المرأة فقط الذي لا غمار عليه. قال الشيخ يوصيكن كل هذه النسوان. قال هنا في هذا البقاء بالأمس وقاله بعد الأمس. قال عليكن أن تجتهدن. قال هذه النسوان عليكن بأن تجتهدن بأن تغمروا غماركن على رؤوسكن ولا تزيلوها حتى تضر الملائكة. لا يجعل له ذلك. قال الشيخ إنه يشكر كل حاضر هنا. كل حاضر هنا قضى الله حوائجك بدرجة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه خادمه الرسول بجاه صالحين السلف الذين سماهم في هذا البقع في هذه البقعة. وكل هذه الرجال من الصالحين السلف أراه نفسه ووساه. قال الشيخ جعل الله خيرا ويبدأ بهذا الخير ويختم بهذا الخير دنيا والآخرة دنيا والآخرة. قال الشيخ إنه يشكر كل حاضر هنا. قال النسوان الذين مكثوا في بقعة سخنة مكة سخنة مامجارة قد يشكرك كله الشيخ. شيخ خادم جوف يشكره الشيخ. سخنة فاطمة بكي جوف يشكرك الشيخ. قال الشيخ محمد المرتضى والشيخ محمد المرتضى والشيخ صالح والشيخ محمد البصير والشيخ محمد المرتضى. قال إن الشيخ يشكركم كلكم. قال الشيخ إنه يحب كما تأتون هنا المسمى بجوب والمسمى بجوف. قال الشيخ إنه يريد منكما أن تجتهدا بأن تزيدوا له العلم الذي يكون فيهم واعلما بأنكما جئتما في هذا الميدان فليكون الشيخ المسمى بعلي حيدر في هذا الميدان. كونوا في هذا الحرب العلمية والأدبية والعملية الصالحة. كومو مقام سيدنا محمد أبو بكر الصديق. كونوا في هذه الحربية العلمية العملية الصالحية. قال الشيخ أن هذا الحرب لم يبكي أحد لم يخف أحد لأن شخصه هذا يسبب ذلك. لا يخاف شيئا يرجو الله تبارك وتعالى فقط. كان كما قلت شخصا وحيثما تخاف إلهك الأحد يخافك من خوفك كل أحد. قال الشيخ إن شاء الله كل هذه. قال الشيخ كل هذه إن شاء الله. قال إننا نستيقظ في الجنة إن شاء الله كلنا. قال الشيخ إسماعيل جوف من مبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعله توبيعا وتوقيعا وأن خادم الرسول قد جعله التوقيع. قال الشيخ هذا الذي يقوله قال كان الذي قد يراه الله تبارك وتعالى ذلك وعاينه معاينة بنظره الباطنية. قال الشيخ إنه ينال ذلك بمناقب الله وإنه قد جاوز ما الذي يكتبونه ويقرؤونه.
قال الشيخ هذا قد عاش ذلك في الباطن والظاهرية. قال الشيخ أن هذا العمل كان الدنيا ويعمل في الدنيا ما الذي يعمله لله تبارك وتعالى فقط. قال الشيخ كل الذي نعمله لم يحب أن يراه أحد. قال الشيخ كل الذي ينفقه ولو كان ملايين قال يشهده الله تبارك وتعالى. قال الشيخ إنه لا يخاف فقرا. قال الشيخ من مبدأ جلوسه هذا قال كان هنالك سرادق كثيرة وخرافات كثيرة. قال الشيخ ما كم عدد؟ قال 40 من السنين. 40 من السنين. قال الشيخ هنا ذلك قد حفر دور الماء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sëriñ bi nee na moo ngi siyaare mbokk mbooloo mi fi teew yëpp te di leen baalu ak te di leen baal ak tey ñaan yàlla sunu borom yàlla nañu yàlla boole baal bakaar buñ yëg ak bañ yëgut ci daraje yonent bi barkatu xaadimu rasool. gon mbokki taalibe yi fi teew yëpp mboolem soxna yi ci njiitu soxna Mbacke Diouf sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant te di leen gërëm tey ñaan yàlla sunu borom yal na leen yàlla nangu liggéey gi amin ci daraja yonente bi barket xaadim rasool. naaj wi ngeen yendu yëpp sëriñ yàlla sunu borom am na payam yal na leen yàlla sunu borom fay amin coono ngeen yi nekk yëpp yal na leen ko yàlla fay yàlla sunu borom mi nga xam ne moo yor ndimbalam ci barkatu xaadimu rasool daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen fi toog ci ay xéewal yëpp yal na mu bokk ci ñam aljana ëllëg amin mu jëkk ko ci ku togg ab ndogu rek indi ko fii ci Daaru Salaam yal na ko yàlla barkeel amin dërëm bu fi waay def itam déwén yal na nga ca dugal lo ka op ci barke Serigne Touba ci barke Serigne Fallou ci barke Serigne Fallou Serigne Fallou dey nee na juboon na ak moom de donc kon nag moo ngi ñaan ci barkeem ci daraja am ci maqaamam yal na yàlla faj suñuy aajo yëpp ci barke Serigne Fallou ci barke Serigne Fallou ci barke Serigne Fallou tey ñaan yàlla ci barke Xaadimu Rasool daraja Serigne Modou Moustapha daraja Serigne Fallou Mbacké daraja Cheikh Abdoul Ahad daraja Cheikh Basir daraja mboolem njabootu Serigne Touba yëpp da nga xam ne Serigne Ismaïla Diouf moom de royul kenn ku dul Xaadimu Rasool rek ak njabootam Serigne Abdou Khadir jamonom Serigne Diop daa am ku fa musa ñëw mu ne day doxal gouvernement bi fii ci Daaru Salaam mboolem kilifa diine yi woor na Alaaji Moussa Sarr mi toog mu ne da leen a bëgg a waxtaanal sëriñ bi ne ko ndax dem nga Touba mu ne ko déedéet mu ne ko may ma sama kër man sama diini Serigne Touba daal diini Serigne Abdoul Khadar doy na ma sek imaamu Serigne Abdoul Khadar doy na ma sek ku fa monta wax itam doo wax ci sama kër
mu ne ko ah gon yaa ko wax mu ne ko waaw maa ko wax mu ne bu ma demee wax ko Abdou Diouf mu ne ko boo demee mu ne boo demee wax ko Abdou Diouf boo njëkkee Touba ba ñëw daal dinaa wax ak yow waaye gannaaw njëkkoo Touba du ma mos a wax ak yow mu ne ah mu ne ko waaw waaw waaye saretu mbaam de la ab mu yóbbu ko ba mu yóbbu ko ba Seex Ture ndax kooku président yónni na ko day doon tiriyaa rek mu xam ne day tiriyaa sëñ Ismaïla Diouf moom noonu la tudd looy dox ci moom daal wallahi bu dul dégg moo la ko gën a xam ci Sëriñ Abdoulaat nag moo ko sol de fu dégg jege fu jegewut moo ko gën a xam gon jara ngeen jëf yal na yàlla def jàmm amin sa ngeen ñaanal sëñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér yal na ngeen ko def ay ati at ngeen ñaanal ñaan boobu itam ngeen ñaanal soxna si yéen ñëpp ngeen ñaanal ko rek ci seen xol ñaan bi ngeen jële ko seen xol ñaanal ko sunu borom defal ko li sëñ Ismaïla Diouf nooru laa bokk yal na ko yàlla def ci barke sëñ Ismaïla amin ya rabbal amin amin ya rabbal amin ya rabbal amin jërë ngeen jëf amin sëriñ bi